أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñi ngi sant yàlla mi nga xamee ni dafa def xam-xam ak jëf ñuy fondement wu diine ak àddina diine kenn du ko wax su fekkee xam-xam lalu ko waaye xam-xam kenn du ko wax su fekkee jëf lalu ko jëf kenn du ko wax su fekkee sellal ci yéene ba lalu ko sellal ci yéene kenn du ko wax su fekkee dëppoowul ak li yonent bi indi muy alquraanu karim muy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam ak jëf ñaari soldaaru xel lañ ak yaram xel ak yaram suñ amoon soldaar yuñ yónni yu leen di liggéeyal yi nañ xam ni xam-xam la ak jëfe xel moom lañ sant mu yor lépp luy xalaat ak gëstu jëf moom lañ sas lépp loo xam ni yëngatu la su ko defee foofu la islaam di ñëwee taxaw nekk loo xam dafay digg doomu di équilibré ci diggante wax ak jëf islaam du fay mukk wax bàyyi jëf islaam du fay mukk jëf bàyyi wax waaye toujours yàlla subhanahu wa taala dafay xool yéene ba noppi déglu wax ja xool jëf ja doogay fay fu mu waxee lisina amano daf ci teg wa amilu saalihaat su ko defee ci wax ak jëf ak yéene moo tax yàlla subhanahu wa taala xam ni lu jafe la ci nit yéenim rafet kàddoom jekk moo jëf ko jëf bu rafet nee na dafa néew moo tax yàlla subhanahu wa taala ni kii ñu tudde doomu aadama perte la gën a jege ci bénéficié wu mu ni kan moo mën a bénéficié wu nee na nit mënul nekk koo xam ni dina gañe ci côté yàlla lu dul mu sàmmoonteeg ñeent nit ku mën a doon ñeent yii su sàmmoonteeg moom yàlla subhanahu wa taala nee na mun naa mucc waaye ñeent yi bu mu ci teggi tànkam nee na xam ni perte na yàlla ko waxal boppam bu njëkk bi mooy yàlla subhanahu wa taala nee na gëm gi ma gëm na nekk lu dëggu ci yow te la ngay njëkk a gëm mooy man rek maa am lépp yéen ñëpp soxla ngeen ma ki nga soxlaal nag war nga ko bàyyi xel ki am lépp te yow nga am soxla te li nga soxla yëpp mu ngi ci moom yàlla subhanahu wa taala nee na war nga gëm ni fii ak dellusiwoo ci man doo am loolu mooy ba ci njëkk mooy gëm gu dëggu te la ngay gëm mooy xamal ni lépp loo xam ni koom-koom la ak mën-mën man maa ko yor waaye yéen toujours li ngeen am mooy di ma soxla man yàlla loolu il faut nga gëm ko gëm yàlla ci loolu ba tax na looy ut na nga ko uti sago te xam ni ka koy joxe kenn la te mi ngi gis te mi ngi vérifié yàlla subhanahu wa taala nee na ñaareelu tomb bi nga xamee ni mooy génn nit ki ci pertange mooy jëf ju baax ju set ci sa diine ak ci sa àddina yàlla subhanahu wa taala nee na sa diine fii ak jëf ji nga ciy jëf sellut perte nga sa àddina la nga cey jëf su fekkee sellut yàlla subhanahu wa taala nee na perte nga kooku itam mooy ñaareel bi nga xamee ni day tax doomu aadama war na yëg ni mi ngi ci pertange ñetteel bi moo di taxawal maandute muy justice
di atte ci dëgg bañ cee xool yàlla subhanahu wa taala nee na bul xool ci sooy atte dëgg bul xool dëgg googu kan nga bokkal yàlla subhanahu wa taala nee na su fekkee dëgg la oo ko ba mu ñëw nga ne ko papa dëgg gi day diw moo ko moom pen bi ci sa kaw la tegu nijaay neexul ba neexul mais dina li tëj kaso parce que li nga tooñ nii li nga xam ne mooy atte mooy nangam moo di li nga xam ne mooy dëgg wax ko ki nga xam ni moom la engagé yàlla subhanahu wa taala ni mooy ñetteel bi ñeenteel bi nag mooy su fekkee nar na laa sikk wala mu nar laa mere yàlla subhanahu wa taala nee na waxtaan na moom ni ko na muñ ne ko na muñ waaye meram bu mu la génne mukk ci dëgg gi yooyu ñeent moom la yàlla subhanahu wa taala tënk ci saar bi mu tuddee wal asr inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr ñeent yi fonk gi ko yàlla fonk tax na dafa giñ te pourtant mën naa bañ a giñ dafa waat moom yàlla subhanahu wa taala te pourtant mën naa bañ a waat ni ñeent yi may wax di képp ku sàmmonteeg moom ba génn ci yow moom am nga bénéfice di nga mucc waaye ku ci teggi tànk ci benn yàlla subhanahu wa taala nee na kenn mënul téye nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo perte yomal xiyaam kon liñ ciy déggee mooy saar bi nee na nañ gëm yàlla ci biir ak ci biti saar bi nee na nañ def lu baax te sellal ko ci biir ak ci biti saar bi nee na nañ maandu ci suñuy wax dëggu te ni fi ngi teg suñu tànk te itam suñ nar a gis lu ñu jaaxal nañ muñ te dénk ñi nga xam ne ñoom la pen bi tegu nañ muñ islaam ñëw na ba tey di ñu jàngal teggi ni wax islaam nee na su fekkee da nga jàkkaarloog sa moromu nawle ba fas yéene ekkati kàddu jëme ko ci moom yàlla nee na na rafet yàlla subhanahu wa taala nee na ni ngay jàngatee sa wax ji nga nar a waxi ba mu war a mën a rafet ca mbooloo ma nee na jànge ko sa nopp jàngate ko ci nan nga mën a rafet la sa déglu ba mën a muñ ba ki lay wax dëgg lu métti métti nga déglu ko doomu aadama ni muy jàngee nan lay waxee ba mu rafet noonu la war a jàngee nan lay defar ba mën a déglu nit ki muy lu néew ci Sénégal léegi soo écoutee baat keneen dagg la soo waxee keneen weddi la duñ jéem a taxaw pour déglu islam nee na ni ngay jànge déglu ni ngay jànge wax na nga ko jàngee déglu loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy junj suratu baqara ci juróom-ñett fukkeelu aaya ak ñett yàlla subhanahu wa taala ni lépp loo xam ne lu rafet la ci wax ak ci jëf ak ci déglu nee na nga ko jàngal sa bopp nu mu gën a rafete ci wax jël ko nu mu gën a rafete ci déglu jël ko nu mu gën a rafete ci jëf déglu ko mu ni nag ñii may wax ñii may waaj a tudd ku ma ci tudd nee na sooy wax ak moom na rafet suy wax ak yow na rafet ki ci njëkk mooy sa ñaari wajur yàlla subhanahu wa taala ni sa ñaari wajur na nga fexe ba suñuy wax nga déglu leen ci anam gi mu gën a rafete sooy waxtaan ak ñoom na nga nekk anam gi mu gën a rafete su fekkee ñu ngi dund su fekkee dunduñ nag nga ñaanal leen yàlla subhanahu wa taala moom lay wax ni wa bil walidayni ihsanan wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnaasi husnan wa aqimu salaa wa atu zaka lii di ay ndénkaane yàlla subhanahu wa taala boo xam ne nee na lii dénkaane yi mooy tax ngeen mën a dund ci jàmm mooy tax ngeen mën a dund ci sécurité muy lan yàlla subhanahu wa taala ni sa ñaari wajur sa diggante ak ñoom na rafet ci wax ci jëf ci comportement aay bi loolu la wax mi ngoog yàlla subhanahu wa taala nee na sa dëkkandoo bi nga xamee ni
sa mbokkam deret la ngeen bokk néeg wala ngeen bokk kër wala ngeen bokk koñ wala ngeen bokk réew yàlla subhanahu wa taala nee na soo demee bay wax ci moom na rafet soo demee bay jëf ci moom na rafet mi ngoog sa dëkkandoo bi nga xamee ni ay kër ngeen seq yàlla nee na rafet sa dëkkandoo bi nga xamee ni yéen a bokk diine ji jullit la ngay jullit bul xool fu mu bokk bul xool lu ngeen seq waaye lépp loo xam ne seq nga ko moom ci wax wala ci jëf wala ci comportement yàlla subhanahu wa taala nee na rafet yàlla subhanahu wa taala mi ngoog noonu la ñëwee ni sa digganteeg jirim yi yàlla subhanahu wa taala nee na rafet sa digganteeg miskin yi na rafet ni nga koy rafetale mooy kii jirim la way juróom gaañu na te majeuragul mi ngi jàng école far way juróom bu góor maanaam faatu na loxo yaayam jotul ginnaawam njàngam bu ko yàqu yàlla nee na téye ci tabaski jot na korite jot na ay moromam solu nañ mu bati ko war a solu loxo yaayam jotul ginnaaw yàlla nee na jàpp ci bul xool ndax sa mbokk la dul sa mbokk mais xoolal ni ndax jirim la lépp loo xam ne jirim manqué na ko mu nar koo yëg yàlla subhanahu wa taala nee na yow mi jullit te dëkk ak moom nee na jàppale ko ci waaye yàlla nee na bu mu am ci jirim ak miskin mooy koo xam ne mu nga toog amatul doole liggéey amatul doole def leneen yàlla subhanahu wa taala nee na bàyyi ko xel seetal su fekkee nga xam ne yëre yi muy sol jekkul ekkati ci sa yëre yu jekk nga jox ko su fekkee ñam mu muy lekk neexut nee na ekkati ci ñam nga tibbal ko yàlla subhanahu wa taala nee na loolu laa leen di sant ci miskin moom itam bul jàpp ne sa papa la wala sa mbokk la wala sa dëkkandoo la waaye dafa am àq ci yow da nga leen di dimbale ci lekk dimbale leen ci naan dimbale leen ci solu dimbale leen ci may leen jàmm ak salaam yàlla subhanahu wa taala emu ca mu ne wa qulu linnaasi xusnan sa digganteeg mboolem kuy nit nga xam ni moo xam africain la moo xam asiatique la moo xam américain la moo xam leneen la yàlla subhanahu wa taala nee na en tant que nit la rek yàlla subhanahu wa taala nee na na nga seet lu rafet ci wax nga seq kook moom la nga seet lu rafet ci jëf nga seq kook moom na nga seet lu rafet ci comportement nga jëfante kook moom mi ngoog waxal ak moom lu rafet jëfal ak moom lu rafet comportul ak lu rafet yàlla subhanahu wa taala moom lay wax ni wa qulu linnaasi xusnan fu kaddu jógee na rafet yàlla subhanahu wa taala nag ni maa ci des su ma diggante ak yow jullit yàlla subhanahu wa taala nee na huwa lazi xalaqak fa sawwaak fa addalak fi ay suratin ma shaa rakabak yàlla nee na xoolal man maa la bind tabax la nee na maa la yett maa la muul maa la peinture maa la defar ba soo taxawee ñëpp naw la ñëpp ni doomu adama bi taxaw na nga solu mu jekk yàlla subhanahu wa taala nee na man la kon jox ma suma àq ci li nga xam ne moom laa santaane ci wàllu azaka nee na joxe ko ci wàllu julli nee na joxe ko yii moom la yàlla subhanahu wa taala tënk ci aaya bi wa bil walidayni ihsanan wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnaasi husnan wa aqimu salaa wa atu zaka yàlla subhanahu wa taala nag su fekkee jox nga ko àqam ci ngëm te àq bu yaatu la moo di foo jaaxlee demal ci moom fu sa xel dale demal ci moom yàlla nga lay xaar rek ci sa xel dal lool mu seen ndax di nga ñëw ci moom sant si ko gërëm ko wala mu lay xaar ci fi nga sonne lool ndax di nga del si bu moom jox ko wala ndax yooyu da nga koy tasaarewaat yóbbu ko ci feneen yóbbu ko ci ñeñeen mi ngoog yàlla subhanahu wa taala nee na mi ngoog maa ngi xaar ci yow ngëm gu dëggu waaye taxawal julli juróom ci ay waxtoom. Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.